rax ci dolli itamit France daf ko considéré comme koo xamante ne bokkoon na ci benn attentat avion bu ñu gën a miin ci tur bii nii di Outa mu amoon ci atu 1989 ñu waxoon na ci boobu noonu attentat lu mu néew juróom fukki français ak ñeent ñàkkoon nañ ci seeni bakkan. Première question bi nga xamante ne moom laa bëgg njëkk répondre nag mooy armée français ci réewu Sénégal lan lañ fi war a def dëgg-dëgg bi nga xamante ne moo ci njëkk muy maanaam li waral armée français nekk ci réewum Sénégal. Pour le Premier ministre sénégalais, la présence des bases militaires françaises en Afrique n'est pas du tout justifiée. La présence de bases militaires étrangères au Sénégal. ci lañ ko préparé moom ministre de l'intérieur muy Nicolas Sarkozy mu war a daje ak Mohamed Kadhafi pour la première fois. La première rencontre date de 2005. Reçu en Libye avec tous les égards par Kadhafi, celui qui est alors ministre de l'Intérieur vient parler lutte contre l'immigration illégale. Si on veut contrôler les choses sur la Méditerranée, on a besoin, avec l'Algérie, avec le Maroc, avec la Tunisie et avec la Libye. Quel est l'essentiel du défi que portera l'humanité? avertiroon naa Sénégalais yépp que ne visite bi dina fi jur coow li bi ma koy wax nag mësuma xalaat ne ampleur bi dina yegg fii muy ay xeetu manipulation yoo xamante ne dañu koy dégg ci média yi coowal góor jigéen rek la ñuy dégg ci débat yi ci vidéo bi nag damay ñëw ci réalité yi nga xamante ne kenn amul fitu taxaw di ko wax ci ab télévision nationale muy RTS jël na ko itamit muy visite bi nga xamante ne Jean-Luc Mélenchon amal na ko ci réewum Sénégal ñu dalaloon ko plus précisément ci daara ju mag ji muy université Cheikh Anta Diop de Ndakaaru ci vidéo bi nag dinañ ñëw ci réalité yi nga xamante ne moo nekk ci monde LGBT ak risque bi nga xamante ne moo ci nekk bu fekkee ni une fois da nga xëy di leen joxoñ baaram peut-être média yu bari itamit dañuy andi ay coow ba fàttaliloo patriote yu bari kën ci jamono ji nga xamante ne moom lay waxee ak yéen ni Ousmane Sonko song na combat boo xam ne moo gën a garaaw moo gën a diis moo gën a dangereux foofu combat bi doxoon ci digganteem ak nguuru Macky Sall. Sall ngaari Lamtooro Bour Guédé bàyyi na fi armée France ci réewum Sénégal dëgg-dëgg nag lan moo dugal boobu noonu armée ci réewu Sénégal ak yan influence lay jouer ci Sénégal mu nekk ay questions yoo xamante ne nag moom laa ñëw tey pour décortiquer la ko. Bienvenue à la chambre des investigations. tubaab bu xonq beeg bu weex bee ci yam mburu faf ko fëriñ ak principe yu mu fi mën a évoquer précision bi mu bëgg a njëkk a def mooy Jean-Luc Mélenchon nekkul benn yoon xaritu Ousmane Sonko yemuma ci Ousmane Sonko seulement mais nekku fi benn yoon pour de défendre intérêt Sénégal c'est-à-dire moom Mélenchon li ko yeb ci avion mën a coow bàyyi ko France ba yegg ci capitale bii nii di Ndakaaru bi nga xamante ne moo ci njëkk intérêt boppam la en tant que politicien rax ci dolli itamit di intérêt France pour nga comprendre li ma lay wax nag dama la fiy nettali anecdote bi xewoon ci diggante Mohamed Kadhafi ak Nicolas Sarkozy ni nga xamante ne nekkoon nañ ay xarit dès le début ba ci ni nga xamante ne moom Sarkozy seetaan na ko ba ñu attaqué Mohamed Kadhafi daal di koy faat xam naa sama décoration bi ci ginnaaw nag xaw na xoromu mais loolu di suite bi nañu ñëw directement ci question bi jàppal nañu arrière ba ci atum 2005 ci jamono jooju Nicolas Sarkozy moo nekkoon ministre de l'intérieur ci réewum France dafa am benn traité arme boo xamante ne France daf koo signé woon ak Arabie Saoudite mu tolloon ci xaalis bu takku ñu dem ba ci diggante bi nag am ay ñugum yu dox ci seen diggante France commencé di perdre yooyu noonu contrat ci jamono jooju Nicolas Sarkozy dafa amoon benn xarit mu doon wuyoo ci turu Ziad Takedien Ziad moom itamit daf doon yëngu ci ay marché armes yoo xamante ne dafa dox entre France ak Libye bi nga xamante ne moom Ziad yëg na problème yi am entre Arabie Saoudite ak France dafa intervenir directement ci jëwriñ ji nga xamante ne moom lañ dénk wàllu armes yi ak yu ni mel muy Nicolas Sarkozy mu nekkoon ministre de l'intérieur ngir mu boole ko ak dirigeant yi nga xamante ne ñoo fekk baax ci réewum Libye pour au lieu que contrat bi ñu koy jëmale ci Arabie Saoudite
ñu jëmale ko ci réewam muy Libye. bi ñu yegsee ba ci weeru septembre ci atum 2005 Claude Jean mu nekk directeur de cabinet du ministre de l'intérieur muy Nicolas Sarkozy dafa organiser première visite plus précisément ci Tripoli ci enquête boo xamante ne police moo ko def journal bii nii di Mediapart publier ko ñu wax ne bii nii visite dafa nekkoon visite boo xamante ne bu am importance la rax ci doolu itamit dañ koo dugal top secret ci boobu noonu ndaje ci jour le 5 bi moom Claude Jean daje na ak lenn ci dirigeant libanais yi waxtaan ak ñoom ci ay xeetu contrat mais nag bi nga xamante ne ñëw nañ ci bésub le 6 septembre ci lañ ko préparé moom ministre de l'intérieur muy Nicolas Sarkozy mu war a dajejee ak Mohamed Kadhafi pour la première fois ci boobu noonu voyage Nicolas Sarkozy 24 heures seulement la amoon pour xaatim li nga xamante ne moom la war a xaatim dellu ji ci réewu France waaye nag li wolof di wax roof yàqul jën li temps bi di gàtt fexe na ba xajal fa benn visite boo xamante ne def na nu nekk pour gisante ak Mohamed Kadhafi. Avant la guerre, la première rencontre date de 2005. Reçu en Libye avec tous les égards par Kadhafi, celui qui est alors ministre de l'Intérieur vient parler lutte contre l'immigration illégale. Si on veut contrôler les choses sur la Méditerranée, on a besoin, avec l'Algérie, avec le Maroc, avec la Tunisie et avec la Libye, d'une coopération. ci li nga xamante ne moom lañ siiwal wax nañ ne waxtaan yi nga xamante ne moom moo dox ci seen diggante mooy wàllum migration. ci jamono ji nag bi nga xamante ne at yu bari weesu na dafa am information yoo xamante ne dafa siiw ñu wax ne Mohamed Kadhafi dafa financé woon Nicolas Sarkozy ci lu tolloon ci 50 millions d'euros pour campagne électorale bi nga xamante ne moo nekkoon ci kanamam. c'est-à-dire mu nekk comme benn genre rokki mi rokkaan dama lay financé nga nekk président boo nekkee président itamit mburu mi nga xamante ne moom nga yor di ko xewloo man maa la ñeexaloon dans ce cas là nag da nga koy xaaj ci digg bi ñu daal di séddoo ndax am na wala amul bi nga xamante ne posé nañ question ki doon traduiral Nicolas Sarkozy na nga wutoon a jox benn yoon ay explication yu sori li ko waral mooy dafa doon respecter li nga xamante ne moo di secret professionnel. bu ñu jëlee Ziad Takadien mu wax ne teewe ne déplacement yi nga xamante ne Nicolas Sarkozy amal na ko ci réewum Libye bii nii nag moo gën a garaaw ngëlawaay yokkal volume bi ba mu sës muy ngóor si dafa wax ne ci jour le 6 boobu nga xamante ne Nicolas Sarkozy daje woon na ak Mohamed Kadhafi Nicolas Sarkozy itamit dajewaat na ak beneen waay muy Abdallah Senoussi. kan mooy Abdallah Senoussi? Abdallah Senoussi chef des secrets libyens la woon rax ci doole itamit France daf ko considéré comme koo xamante ne bokkoon na ci benn attentat avion bu ñu gën a miin ci tur bii nii di Outa mu amoon ci atu 1989 ñu waxoon na ci boobu noonu attentat lu mu néew juróom fukki français ak ñeent ñàkkoon nañ ci seeni bakkan. ba tey bu ñu jëlee ci Ziad Takadien wax na ne Nicolas Sarkozy promettroon na Abdallah Senoussi mi nga xamante ne moom laa la expliqué ne waxoon nañ ne loxoom génnutoon ci boobu noonu attentat que ne bu fekkee ne jël na nguur gi dina fexe ba libéré ko. bu ñu jëlee ci Mediapart wax na ne ba ci atum 2009 itamit Nicolas Sarkozy mi ngi doon amal ay manœuvres c'est-à-dire mi ngi doon def ay pexe yu nekk ngir ki nga xamante ne moo di Abdallah Senoussi ñu mën koo libéré. bi ñu yegsee ba ci bésub le 6 mais ci atum 2007 Nicolas Sarkozy ñu fal ko mu nekk le président de la République ci réewum France bi nga xamante ne jël na ndam li ba noppi nag ci jamono jooju dafa amoon ay infirmiers bulgares yoo xamante ne dañ leen a jàppoon tëj leen ci réewum Libye wax nañ ne waroon nañ leen a tëj ci lu toll ci juróom-ñetti at biñ yegsee ba ci bésub le 24 juillet ci atum 2008 mu amoon ay négociations yu doxoon ci diggante Mohamed Kadhafi ak Nicolas Sarkozy ba Mohamed Kadhafi décidé finalement que ne yooyu noonu infirmier dina leen bàyyi ñu ñibbi. bi loolu amee Nicolas Sarkozy ci boppam moo def benn déplacement dem ci réewum Libye mu nekk la deuxième fois bi mu gisante ak Mohamed Kadhafi wax nañ ne bi muy ñibbi sax moom ak infirmiers yi ñoo ànd ñu delloo leen ci seen réew. lii nag dama la koy expliquer pour comprendre loolu dëgg-dëgg naka la tubaab di xaritoo ak naka la xaritoo tubaab di tas bu fekkee ne gis na ne ay intérêt mi ngi commencé di menacé wu. menace bi mi ngi gën a jege si nañu avancé ba ci weeru décembre ci atum 2007. voilà Mohamed Kadhafi invité nañ ko ci réew mi nga xamante ne moo di France. bii nii visite nag tension bu rëy moo ci amoon mi ngi tàmbale
parce que Mouhammad Kadhafi dafa waxoon ci hôtel bi nga xamante ne moom lañ ko dalaloon mu doon wuyoo ci turu Magrigny dafa wax ne tente yi nga xamante ne moom la suñu mbokk naar yi di utiliser la wax ne moom la bëgg a installé ci hôtel boobu noonu pendant 6 jours maanaam juróom-benn fan yooyu nag mel na ni ci diplomate français yi raw na sax ñetti fan yi baraxlu barax lañ ko bëggoon a def mu ne déedéet sorxa leen ma kenn du ma ne yureet jàppal moom Mouhammad Kadhafi ñu invité ko ci Élysée ngir mu war a amal dîner ak Nicolas Sarkozy ñu wax na ci yooyu noonu dîner ay dizaines de millions ci ay contrats yoo xamante ne dox na ci seen diggante lii nag moo nekkoon la dernière fois moom Nicolas Sarkozy muy teg tànkam ci réew mi nga xamante ne moo di France. problème bi nag mi ngi commencé exactement ci weeru septembre ci atum 2011 dafa amoon benn guerre civile bu tàng bu tar bu amoon ci réewum Libye bi nga xamante ne loolu am na moom Mouhammad Kadhafi ñu daal di koy dàq c'est-à-dire ay arme topp ko mu dawee fi nga xamante ne foofu la nekk ci àll bi di wëreelu ci jamono jooju tembere nag ki nga xamante ne mënoon na koo sauver wala boog mënoon na apaiser tension yi di Nicolas Sarkozy li nga xamante ne moom la waxoon mooy Mouhammad Kadhafi dafa nekk ab danger yemu ci loolu itamit mu wax ne am na benn liggéey bu am solo boo xamante ne war na koo terminer ci réew mi nga xamante ne moo di Libye ci bésub le 20 octobre ci atum 2011 ñu déclaré que ni moom Mouhammad Kadhafi génn na àdduna. De bases militaires étrangères au Sénégal. Cette présence de bases militaires suscite des interrogations légitimes. bala may ñëw exactement ci deuxième point bi muy présence su armée française ci réewum Sénégal j'aimerais bien préciser que ne li nga xamante ne moom laa fi récité defuma ko pas seulement pour di tiitalaate mais pour seulement yenn sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi leen di divertir ci ay waxi kasaw muy magum jëmb nga ne ko asamaan saa ngi nii mu lànk ne di ko xool mënu ci dara mais am na lu gën a am importance muy ñu jàpp ne tubaab bu fekkee ne ay intérêt moo taxaw amul mbokk amul xarit amul am di jàmm wala leneen ak leneen mën na tudd nag Jean-Luc Mélenchon tuddal ma ko Emmanuel Macron Marine Le Pen wala keneen ku mënti doon ñu jàpp ne ci guddi yi nga xamante ne moom lañu toll nii ñaar ñi taxawoon di débat muy Jean-Luc Mélenchon ak Ousmane Sonko bu ci amee kenn koo xamante ne moo bëgg xaqiiqatan réew mi di Sénégal il se nomme Ousmane Sonko. traité bi waral armée française des ci réewum Sénégal ba ci jamono ji may waxee ak yow nii ñi ngi ko signé ci bésub le 1er août ci atum 2011 yooyu noonu élément français ñi ngi nekk ci capitalu Sénégal bii nii di Dakaru Ndiaye Jël Diop. le commandement des éléments français au Sénégal ñu gën koo miin ci COMLEF et de la base de défense ñu gën koo miin ci COMB DD. liggéey yi nga xamante ne moom la ñuy amal ci réewum Sénégal ma war la ko expliquer léegi ci kanam ñi ngi ciy lëkkaloo ak chef d'état-major des armées bu réewum Sénégal. boo leen bëggee tànn kenn par kenn fi nga leen di fekk mooy quartier colonel Frédéric Guèye mu nekk plus précisément ci Ouakam wala sax ci quartier contre-amiral Protec mu nekk ci port militaire de Dakar. rax ci dool itamit am nañ benn escale aérien c'est-à-dire fi nga xamante ne avion militaire yi mën nañ fa wàcc mu nekk ci aéroport militaire de Dakar. am na ci itamit benn station d'émission boo xamante ne ñi ngi fay amal ay yëngatu ak i liggéey fi nga xamante ne moo di Rufisque. première question bi nga xamante ne moom laa bëgg njëkk répondre nag mooy armée française ci réewu Sénégal lan lañ fi war a def dëgg-dëgg bi nga xamante ne moo ci njëkk muy maanaam li waral armée française nekk ci réewum Sénégal bi ci njëkk mooy défendre intérêt France yemuñ ci loolu itamit mais dañuy protéger ressortissants français yi nekk ci réewum Sénégal duñ ci yem itamit base bi nga xamante ne France am na ko ci réewum Sénégal ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo ko war di dundal ak ay manœuvres yu ak ay liggéey yoo xamante ne bul comprendre yemuñ ci itamit am na ci yenn xeetu opération yoo xamante ne itamit dañ koy def ci réewum Sénégal ba tey itamit mën nañoo coopérer wu ak takk der yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal
pour amal yenn xeetu opération. bokk na itamit ci li leen téye ci réewum Sénégal ba tey ay coopération ak ay mbir yoo xamante ne ñi ngi ko xaatimoon exactement ci atum 2013 ci seeni wax ñoom français yi wax nañ ne li nga xamante ne itamit bokk na ci li waral ñu nekk ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal muy gën a mën a sécuriser Sénégal wala boog gën a mën a renforcer sécurité bi. duñ ci yem itamit am na ci ay formation yoo xamante ne dañ koy defal ay takk deru sénégalais léegi-léegi itamit ñu di leen jàppale ci yenn mission yoo xamante ne dañ koy def ngir mën a woote jàmm. ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag pour gën a mën a résumer buñ leen di xayma ñoom takk deru français yi war nañoo toll ci 350 maanaam 350 soldats français yoo xamante ne ñi ngi nelawee di yewoo ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal leeru ma nag peut-être sax ceebu jën penn mbay ñi ngi koy lekk ci réewum Sénégal. li nga xamante ne moom la Ousmane Sonko wax nag muy buñ ne Sénégal réew mu am indépendance la kon lan la ci armée français di wut. lii nag nekkul c'est la première fois moom Ousmane Sonko mu koy xeex mais yàgg na aussi di intervenir ci dëgg-dëgg lan moo waral France ak arméem reste ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ak opération yi nga xamante ne dañ ko fiy amal. mënoon naa dugg nag exactement ci problème bi France am ci réew mi nga xamante ne moo di Mali mais balaa sama mbokku tukkulóor yi di ma attaqué te ci vidéo yu gudd mën nañoo dem directement nag ci dernière question muy dëgg-dëgg coowalu góor jigéen ñu gën leen miin ci acronyme bi nga xamante ne moo di LGBT plus Q ak yu bari ak dëgg-dëgg lan moo waral tuddewuñ leen seen tur bi soppi beneen tur di leen ko tuddee muy LGBT ak yi ci topp. donc dafa am loo xam ne man su ma déggee ay nit di ko wax sax waaye suñu defee lii waa bitim réew dañoo am seeni dundin nee nañu foofu polygamie amu fa. ñun amuñu droit am fa ñetti jabar wala ñaari jabar ñun amuñu droit lii amuñu droit la ba pare ñëw suñu réew ne dañuy imposer loo xam ne xam nga mbirum góor jigéen yàgg na am Sénégal. ñun bi ñu nekk xale ba léegi dañ ko dégg mais mosul poser problème tant que mbir la yoo xam ne c'était dañ doon sax làqatu wala yu demee noonu mais bu ñu demee ba pour être sincère seulement nag sujet bi bëgguma ci woon wax mais léeg-léeg dina am importance itamit nga def yenn xeetu précision yi donte ne itamit du mu ci dugg ba ci biir parce que am na ci ay jeunes yoo xamante ne dañ may seetaan te bëgguma itamit vidéo bi nekk comme benn forme de promouvoir. première précision bi nga xamante ne moom laa bëgg njëkk a def muy lan moo waral ñu di leen tuddee ci tur bi nga xamante ne moo di LGBT plus ak Q ak yeneen yi nga xamante ne moo ci topp te tuddewuñ leen tur bi nga xamante ne moo di góor jigéen. réponse bi nag am nga ko directement Sénégal mën nañ leen tudde ci ñaari tur bi nga xamante ne moo ci njëkk muy borom ñaari tur yi wala ñu tudde leen ci tur bi nga xamante ne moo di góor jigéen. li tax nag ñuy utiliser borom ñaari tur yi mooy tur bii nii di góor jigéen dafa xaw a ñàng c'est-à-dire dafa xaw a raglu c'est-à-dire dafa xaw a salte bu fekkee ne da nga koy wax. exactement nag loolu moo waral bi ñu arriéré ba ci année 1990 yi ñoom ñu bëgg a amal seen ay manœuvre li nga xamante ne moom lañ njëkk a def mooy nañu fexe ba tur bi ñu changer ko c'est-à-dire ñu wutal seen bopp yeneen tur yoo xamante ne du bokk ak tur yi askan bi tàmmoon di ko dégg bu ko defee bu ñu leen proposé yeneen tur dafay mel ne li nga xamante ne moo ñaawoon dañuy xëy pour rafetal ko. laata 2008 nag mbirum góor jigéen dañ ko pénaliser woon ci réewum France c'est-à-dire bu fekkoon ne jàpp nañ fa góor jigéen mënoon nañoo yëkkati ay daan teg ko ci kawam bi nga xamante ne yegsi nañ exactement ba ci atum 2008 nag ci lañ commencé nekk ci xëccoo yu tar ngir ñu dépénaliser ko. yemuñ ci loolu itamit lu toll ci 66 pays maanaam juróom benn fukki réew ak juróom benn yu bokk ci organisation des Nations Unies ñu xaatim taxawal benn fonds boo xamante ne dañ leen di xel di jàppale rax ci doole itamit di leen taxawu ci léeg-léeg répression yi nga xamante ne dañ koy teg ci seen kaw. ginnaaw loolu itamit réewum France yàgg na di def ay manœuvre ba sax ci niveau Union européenne pour seulement di leen défendre di leen jàppale itamit ngir ñu jox leen peut-être seen gëdd wala yu demee noonu. pour nga comprendre doole ji ñu am nag bu ñu ñëwee ci organisation des Nations Unies lu toll ci 132 pays maanaam téeméeri réew ak fanweer ak ñaar
dépénaliser nañ mbirum ngóor jigéen. am na ci 67 pays yoo xamante ne dañ ko criminaliser mooy exactement li waa ànd sàmm jikko yi bëggoon ci assemblée nationale te mujj ñu ko am. am na ci ñu gën a garaaw nag muy fukki réew ak benn yoo xamante ne dañ ko maanaam peine de mort lañ teg c'est-à-dire buñ fa jàpp moom dinañu tàggali sa bopp ak sa baat wala ñu fexee xool beneen méthode buñ lay faatee. donte ne itamit yor naa ci yeneen document mais lii dafa nekk benn sujet boo xamante ne bëgguma di ci sori peut-être am na ci yenn yoo xamante ne boo koy wax wala ngay décortiquer peut-être da ngay xaw a mel ni sax ku leen di promouvoir est-ce que dañ koo tolérer ci réewum Sénégal wala tolérer wuñ ko nekk na sujet boo xamante ne pour l'instant peut-être ma defaat ci beneen vidéo pour gën a expliquer mais pour tey moom fii laa yemal vidéo bi yemal fii aussi jël lépp teg ko ci suuf parce que nekk na benn sujet boo xamante ne di ci wax lu yem moo gën a bari foofu di ci gën a expliquer parce que une fois que ngay expliquer rek da ngay toucher curiosité jeunes yi dans ce cas là nag du ñuy def lenn lu dul dem defi ay recherche pour comprendre dëgg-dëgg phénomène bi nga xamante ne moo am. mu nekkoon benn vidéo boo xamante ne dama ñëw tout simplement pour résumer mais nag sujet bi nga xamante ne moo ci gën a am solo ma aborder ko mooy li nga xamante ne moom laa wax ci introduction bi. pour ñu comprendre exactement rek que ne le premier ministre Ousmane Sonko sécurité am war nañ ko gën a yokk parce que touché na point yoo xamante ne ku ko mës a touché ci àdduna rek tubaab bi jóg na pour sàkkal la ay pexe moo xam moom Thomas Sankara bi mu taxawee ci kanamu organisation des Nations Unies wax ne Afrique waratut a fay bor yi wala sax Mouhammad Kadhafi bi mu taxawee pour di wax ci wàllum xaalis franc CFA bi nag defoon naa ci vidéo loolu moo tax tey abordé wu ma ko. merci beaucoup yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak beneen recherche yoo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble di wax nag ñi nga xamante ne dañ may seetaan nekk bitim réew moo xam da nga nekk Turquie wala nga nekk Espagne wala nga nekk Portugal. wala Arabie Saoudite wala Mauritanie wala ci réew Maroc yi ñi nekk France wala ñi nekk Italie vidéo bi bu la neexee mën nga ko di ko partager ci say moromu tubaab je ne sais pas parce que léegi sous-titres yi dama koy def mu nekk sous-titre ci làkk yu bari te wute am na français am na italien am na anglais am na espagnol ak yeneen làkk yu gën a bari am na même turc sax def naa ci ay sous-titres kon bu fekkee da nga am borom kër wala soxna bëgg muy comprendre li xewu Sénégal mën nga di ko partager vidéo yi day seetaan tout simplement di gisaale ci sous-titres yi di comprendre aussi dans le même temps. merci beaucoup yow mi seetaan vidéo bi du début jusqu'à la fin kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen recherche yoo xamante ne ñoo koy àndandoo à la prochaine.